Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. di leen sant woote woon ndaje bi pour waxtaan ci li nga xam ne moo xew ci réew mi li xew ci réew mi mooy coow loo xam ne taaloon na réew mi ñaari at ci gannaaw réew mi yëngu ba ñépp jàppoon ni nguuru Macky Sall sax dina rot te bu ñu wéyaloon defe naa nguur gi rot na coow li yëngaloon réew mi ba fukki bakkan ak ñeent rot ci lu mat juróom benn téeméer 600 ci ay nit gaañu ci ñii seen bët ñii seen loxo ñii seen tànk ñu ne lu mel nii musuñu gis mu am Sénégal wala mu toll noonu yàlla def ci ndox mu sedd jaarale ko ci ay intervention yu amoon fii Sénégal yépp jàppoon ni nag bu ñu génnee ci loolu kii nga xam ne moom la ñu dénk réew mi muy Macky Sall dina bàyyi tappale yi ak caaxaan yi bàyyi justice àttekat yi muy utiliser pour xeex ay adversaire politique am bàyyi alkaat yi muy dooleel ne leen dal leen ci kaw citoyen te xam ni liñ ko fi tegee mooy defar réew mi jubboole sénégalais yi wàññi seen coono dem ci anam gu rafet ñépp loolu lañu gëmoon waaye ñu gis ni ndekete moom bi mu génnee ci loolu gàcce la ko def ci boppam gàcce la def ni dafa amoon defet ne nag xaaral ma dem fagaru defaraat sam bopp moo tax ku dem seeti ko rek dégg naa booy dem dafa ne est-ce que xam nga ne li fi amoon dootu fi am dem ne ma ngay dem uti doole pour ñëw delloo si waat mbir mi fañ ko tegoon moo tax ku yeewoo Sénégal rek war ngaa am lu la bett fi mu toll nii parce que ñépp jàppoon nañu bu ñu génnee ci mars 2021 Macky Sall dina seet li des ci nguuram mu xool nu mu koy rafetalee ba dem ci anam yu gën a rafet bàyyi fi réew mi ni mu ko fi fekkee woon te bañ fee yee fitna goo xam ne dina juraat ay bakkan ak leen ak leneen rax ci dolli kenn xalaatul woon ni dina toogaat ba ñuy wax fii Sénégal coowal ñetteelu mandat surtout nag mu jógee ci Macky Sall nga xam ne moom bokk na ci ñi gënoon taxaw fii di xeex Ablaye Wade ne warul am ñetteelu mandat kon tey Sénégal kuy wax ngir yàlla kese am nga lu la jaaxal am nga lu la naqari am nga lu la bett ak lu la rusuloo te mi ngi jógee ci Macky Sall ak ay ñoñam coow loolu mooy ñaareel ci gannaaw ab nit jóg na jiiñ ma man mii ne dama koo siif xam naa ni amul kuy dund Sénégal te xam Ousmane Sonko waxuma la xamantu ndax nit dina toog fële di bind te xamul ki muy bind kan la dina toog fële di wax te xamul lu muy wax parce que sénégalais moom mel noonu am nañu fit te ku ñu jox micro nga wax waaye amul kenn koo xam ne xam na ma as tuut boo xam ne di nga dégg ñu ne Ousmane Sonko siif na nit nga xalaat sax ni mun naa ne ndax ku xam sama jaar-jaar démb ba tey xam li ma gëm ak li may dund xam nga ni loolu mënul ne waaye bi loolu amee man maa jëkk a génn wax ak sénégalais yi ne leen lii ab complot la ab pexe bu ñu nas la te ñi ko nas ki ñuy wax Mamour Diallo bokk na ci ki ñuy wax Gabiso bokk na ci ki ñuy wax Serigne Bassirou Gueye procureur de la République bokk na ci am daal ñu ma lim ba lim ci Macky Sall ndax turam dañ ko cee tudd ne nag sénégalais yi gannaaw yàlla man yéen laa bàyyil sama bopp gannaaw yàlla parce que man yàlla rek laa gëm moom rek laa wéeru nit laa jaam laa matadi naa comme kenn ku nekk ci ñun waaye yàlla rek laa gëm boolewu ma kook lenn dendelewu ma kook lenn lu am rek mooma lu am rek
damay dellu ne ko sant naa la neex na naqari na. ma ne Sénégal yi gannaaw yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a sonn, yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a xeex, yéen ñi nga xam ne yéen a tax ma bàyyi sama lépp, ñàkk sama lépp ngir Sénégal baax ba faw, yéen mbir mi seen mbir la. bu ngeen nangoo li Macky Sall bëgg ma xam ne loolu la yàlla dogal ma muñee ko sama borom, waaye askan wi bu ñu nee lii du fi amee loolu mënul am, parce que askan rek moo am solo cim réew. askan rek moo am sañ-sañ, moo yor souveraineté. kuñ fi teg nga jaakaar ni am nga police, am nga gendarmerie, amoo dara. loo am rek daf fekk askan wi nangu ko. mais fu askan jóg taxaw ñépp taxaw doon lii duñ ko nangu, amul nguur gu ko musa mën a dékku, amul. nguur gu ëpp doole ci àdduna bis bu askanam yépp jógee, waxuma lenn lu ndaw ci askan wi de, mais li ëpp ci askan bu jógee ne lii du fi amee, loolu mënul am. moo tax bi askan wi àndeeg man ci li ma wax, gëm li ma leen wax, bi ñu jógee gis ngeen fu mujje. mooy ñi doon pexe ba jàppuñu yóbbuñu, bàyyiwaat nañ ñu andi ñu ba suñu kër. loolu mooy wane doole askan. ñu jàppoon ni nag foofu la mbir mi di yem, que Macky Sall dina delloo xelam ci yàlla, bàyyi justice bi muy utiliser ngir di songu ay adversaire politique. ndekete moom dafa wuti woon doole pour ñëw ne foofu rek gàcce gi ma amoon, ndax moom gàcce la ko jàppee. nit bu bew, nit bu rëy, bu dara amee ole nga xool loo ci mën a tiire ci lu baax, yow da ngay jàpp ni gàcce la, faaw ma fayu. mu dellu si ci loola daa di dem li nga xam ne moo ne woon seen li ñu laloon depuis début bi, te li ko gën a firndeel mooy benn jigéen bu ñuy wax Dior Diagne. Dior Diagne soxna la ci Antoine Diome bi nga xam ne mooy ministre de l'intérieur. dafa am lu mu rëccaloon ci jamono jooju, defe naa loolu mu rëccaloon yéen ñëpp gis ngeen ko. mu rëccal ab message boo xam ne da ko doon yónnee keneen, daal di juum yónni ko kenn ku ma jege. lan la ci wax mooy dossier bi bu leen ko tëj, ndax bu ngeen ko tëjee réew mi day tàkk, manifestation dina jóge fu ne fii ak bitim réew, te loolu baaxul ci réew mi, baaxul ci nguuru Macky Sall. la ngeen di def mooy da ngeen koy bàyyi mu toog këram, bu ko defee enquêteurs yi woo ko di ko laaj ay question, juge bi programmé procès ba nag bu ñëwee procès yàq der la, ndaw si ñëw naan fii la ma jaar, def na ma lii, def na ma laa, bu ko defee daram yàqu ci Sénégal yépp, dootul mun a taxaw laaj baatu sénégalais yi. lii moo ne woon seen lal, seen pexe, ñu nas ko. lii la ñu wéyale, waaye pour def ko il fallait ñu dem ut ñu leen koy defal. moo tax su ma déggee ñu ne tànn nañu seeni juge ba noppi, du mën a déet, ndax li jiitu moo tax ñu war koo xam. naka la ñu tànnee Omar Maham Diallo bi nga xam ne mooy juge d'instruction? benn ñu ngi ko tànn ci wàllu mbokkoo, parce que wax su jotee dañ koy wax, nañu bàyyi raay wax ji. dañ ko tànn ci wàllu mbokkoo ndax moom li mu séq ak ñu bëri ci gouvernement bi, ñu mel ni ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ak ñeneen ñun xam nañ ko. ñu tànn ko ci wàllu mbokkoo ak wàllu waaso, loolu méthode Macky la, waaye li mu bëgg du am. mooy du mus a dox ba féewale xeet yi am Sénégal ak ethnie yu am Sénégal, ndax fii ñëpp bokk ndey ak baay. waaye loolu mooy premier critère bi. ñu wëlbatiku tànn ko ci kaw moom bi mbir mi ne kët ne jonn, page Facebook am bi mu yor daf cee dugaloon benn texte bu mu publier, bu mu partagé. texte boobu ki ko bind dafa ne woon Ousmane Sonko dañ ko war a yóbbu kaso, moo def lii, moo def laa, moo def lii. teen xam ngeen ni kuy juge dañ laa aaye ngay génne yu mel noonu di ko publier, ndax juge dafa am benn obligation bu mu am, obligation de réserve. dossier bu nekk en cours tribunal, même su dee yow yaay yor dossier boobu da nga cee war a maandu. kon moom loolu rek disqualifié na ko woon, loolu rek waroon na tax mënuñu koo jox dossier bi. waaye loolu moo tax ñu dem jëli ko Ziguinchor, parce que il leur fallait ñu am koo xam ne la ñu bëgg dina ko def.
ñu tànn ko ci anam yooyu daat koy jël waajal ko nag ndax def nañu 8 mois balaa ñu koy jël bi ñu ko jëlee toogaat na lu mat 7 mois laalu dossier bi lu ne nag dégg nañ ko ci te weddiwuma ci dara ndax keroog bi ma duggee ci bureau fekk ñu sotti saafara ci suufu bureau bi yépp mu dem ut ay bandage ñu bandal ko loxo bi juge bu nar jàmm du def loolu. lan moo jar loolu yépp ci juge dossier boo xam ne instruction kese la ba ñu génnee laa ne samay avocat kii def na ordonnance bu yàgg ba teg li muy def nii yépp day mettre la forme rek mooy nirul rek waaye jël na ordonnance am ba pare man loolu laa gëmoon te histoire war na ko. kooku la ñu jël jox ko dossier bi ne ko fexeel yaa xam nooy def waaye li ñu bëgg ci yow mooy fexeel rek ba renvoyer à un procès mu dellu ci li ma waxoon ci message u Dior Diagne bi lan moo la firndeel ni Omar Maham Diallo deful instruction ci dossier bi lan moo firndeel ni moom li ma tuddee léegi ni moom dama jàpp ni magistrat Macky Sall la politicien la boo xam ne mun nañ ko jox carte APR te dafa yokk ci liste ñi nga xam ne dañoo bokk ci complot pour écarter un candidat à une élection présidentielle te duñ ko mus a baal nag parce que responsabilité dafa am solo faut que mu xam ni li muy def dafa am responsabilité. naka la ñu mën a joxee juge d'instruction ab dossier bi ki nga xam ne moom moo accusé ki nga xam ne moo jiñaate ba léegi andiwul benn preuve benn preuve andiwuñu ko dañ ne am nañu ay vidéo am nañu lii am nañu laa su ñu toogee ci kanam juge d'instruction ñu ne leen te ngeen andi li ngeen waxoon teg amul benn preuve bu ñu génnee dossier ba mu jeex takk benn preuve amu ci boo xam ne nee nañu Ousmane Sonko def na lii waaye ñun ñi nga xam ne dañ ne complot la dañoo andi suñuy preuve mu ne fàng lan mooy suñu preuve nee nañu dossier bi teg naa ci loxo Omar Maham Diallo rapport gendarmerie nga xam ne rapport boobu andi na yeneen jombe ci réew mi ñu bari ci ñi Sénégal njort nañ ni alkaati yooyu nga xam ne réer nañu kenn ki ñu gis ko ñu rey ko keneen ki ba léegi gisuñu ko ñëpp ñu bari njort nañ ni rapport bi bokk na ci li leen yóbbu ndax rapport bi li ci nekk dafa garaaw wa jël rapport bu mel noonu teg ko ci loxo Omar Maham Diallo rapport bi am signature ñu ko war a signé am cachet yi am lépp liñ ci war a nekk rapport bi wax ni Serigne Bassirou Gueye bokk na ci complot bi ndax ni mu ci bokkee tuddul Serigne Bassirou Gueye de mais rapport bu la ne PV d'enquête bi nga xam ne moom la gendarmerie def dañ koo modifier ñu déglu ñi nga xam ne ñoo nekk ci dossier bi muy commandant Mbengue ak capitaine Touré ñoom ñëpp ñu ne Serigne Bassirou Gueye moo modifier PV bi moo leen sant ne leen changer leen lii moom capitaine Touré bañ ko moom Abdou Mbengue nangu ko rapport boobu nga teg ko ci loxo juge d'instruction est-ce que juge d'instruction rapport boobu rek doyoon na jaru woon sax yeneen yépp est-ce que juge d'instruction boobu waroon na renvoyer dossier bi mu jël ko teg ko fële ñu ñëwaat ci juge d'instruction bi ñu ne docteur bi nga xam ne moo consulté ki ne moom dañ koo siif docteur boobu ñëw taxaw ci kanamu juge bi ne ko man de kii ma ñiy wax bi ma ko jëlijee ba xool ko gisuma benn mandarga boo den dañ koo siif te man bi mbir mi amee maître Gabisso moo ma woo ne ma demal jëlal ma ko ma xëy le lendemain defaguma sama PV Mamour Diallo ak Gabisso di ma woo yemul ci foofu de dafa dem ci huissier ñu constateel ko appel yi nga xam ne Mamour Diallo ak Gabisso yëpp ñu ngi ko doon woo dafa dem ci huissier constaté ko mu jël audio boo xam ne Mamour Diallo moo ciy wax ne ko est-ce que mun nga génn guddi gi ci couvre-feu bi ñu gisee te Mamour Diallo nee na moom yéegul dossier bi lu dul fan yi la koy doog a yéeg la ciy doog a dugg yooyu yëpp mu boole clé USB beeg yooyu yëpp jox ko juge ba pare ne juge bi boobu ba léegi ñu ngi may menacer de mort
ñëw nañu sama kër dajji ko toj nañ sama oto toxu naa toxuwaat déposé naa plainte gendarmerie juge d'instruction bu am loolu est-ce que waroon na yóbbu dossier bi instruction est-ce que waroon na ko yóbbu procès juge d'instruction boo xam ne yor nga certificat médical boo xam ne nee na la fii viol amu fi luy mandargaal ni jote am na fi sax feeñul ci certificat médical waxuma la viol nga jël loolu teg fële ne loolu intéressé wu ma juge d'instruction boo xam ne ña doon liggéey ci bërëb ba yépp déglu nga leen nu mu tuuti ñeent wala juróomi nit ñépp ne la lii ngay wax munul ne yéeguma ko te maa ngi woon ci bërëb ba toog xanaa ku ñuy siif sax di nga weqatu wala di nga yuuxu wala dinañ dégg nga jël loolu lépp teg fële ne ça ne m'intéresse pas juge d'instruction boo xam ne capitaine Touré bi nga xam ne moo def enquête bi def na déposition ne ko li ma mës a déclarer yépp wax ko ci presse wax ko feneen confirmé naa ko j'assume nga jël loolu teg fële ne intéressé wu ma juge d'instruction boo xam ne ki ñuy wax MC Mbaye Niass woolu nga ko mu ñëw bi mu ñëwee nga ne ko yow li nga wax foo ko teg mu génneel la clé USB boo xam ne ay audio moo ci nekk audio yooyu ki nga xam ne moo ne dañ koo siif moo ne siif bi musul am jote sax amu fi waaye ñoom Mamour Diallo moo ma dugal ci lii ba pare ne ma débrouiller rek ba andil ma toq ma niw yaa xam foo koy jëlee juge d'instruction bu ñu jox loolu nga woo ki nga xam ne moo jiñaate de mu ñëw nga tegal ko audio bi ne ko ndax lii yaa ko wax avocat ma ngi toog mu ne waaw lii sama baat la man maa ko wax waaye dama doon foo ak moom dama ko doon làmbatu rek pour xool nga ne loolu doyu la yow juge d'instruction nga jël loolu teg fële juge d'instruction boo xam ne def nga li ñuy wax réquisition mooy dem nga Sonatel dem Tigo ñoom ñëpp nga jël numéro téléphone ñëpp nag muy ki jiiñaate muy ki ko doon dawalal ñoom ñëpp ñu def réquisition résultat yi bi mu ñëwee ba egsi suñu loxo avocat ñun ñoo ko traité résultat yooyu wane ni la jiitu bés ba ci boppam ak ëllëg sa ñooñu ñëpp ñu ngi doon wowante ba guddi googu yépp feeñ réquisition nga xam ne kenn mënu koo trafiquer nga am loolu yow juge d'instruction mu leer ni lii association de malfaiteurs la dañ koo comploter nga ne loolu doy la moom it daal di teg fële kon man jàpp naa ni Omar Maham Diallo dafa def lu ko neex wala liñ ko sant bettu ma nag ci li ma wax li jiitu waaye bettu ma it ci dama gëm ni lu bari def ko ci sagoom ndax ku dem foofu ci bureau fekk li fa nekk ci ay renseignements généraux fekk fa ci li fa nekk ci ñoo xam ne mën nañoo faat bakkan ci lu dul dara ñu ne foofu soo demee ñu naan audition bureau bi nekk en face yépp ay renseignements généraux ñoo fay nekk ñay nekk foofu di yóbbu di andi te ñooñu tey ñoom ñooy instruire dossier bi ndax ñoom ñooy woo samay nit naan leen tel jour dina am telle chose am na ci benn alkaati boo xam ne Casamance sa dëkk Nappel la sant ma wax leen man damay wax nit ñi directement nekk ci mbir mi bokk na ci ñuy accompagner plaignante bi di ko andi te di nekk tout le temps bureau Omar Maham Diallo moom mooy woo samay nit une semaine avant ne ko tel jour dina am confrontation tel jour dina am telle activité kooku mooy joxe léegi information yi kon moom instructeur dossier bi man loolu laa gëm magistrat yi nag il faut jël seen responsabilité. Ansar TV mbokk yi mooy seen plateforme bi ngeen doon wër bis ni ki tey lépp lu ngeen itteewoo ci ñëw leen ak si ngeen bu ngeen fi ñëwee dootu leen ko rëccu Ansar TV ci information générale tegu si maanute boole ko professionnalisme bu wér peng ay information société wàllub religion jox nañ ko àqam ba mu mat sëkk waaye tamit politique économie dañuy amal ay direct lépp luy événement si mim réew rawat na si région de Diourbel département de Mbacké ak Touba Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements Ansar TV ba tey sunu page Facebook Ansar TV ca Instagram nous sommes présents dans toutes les plateformes
Ansar TV seen chaîne bi ngeen doon xaar agsi na boo leen si bëggee ay renseignements mën ngeen woote si 77 426 30 71